大家好，欢迎回到我们的 YouTube 频道讲chinois ci làkku wolof。今天是我们的第14课语法。我们要看今天我们要看汉语句子结构。salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen dellusiwaat ak ñun ci sunu seen bii di jàng chinois ci làkku wolof. tey la sunu bind fukk ak ñeent. bind tay bi nag nos wax lay doon maanaam grammaire lay doon. ñu war a gis ci bind bi nosiinu kàddu ci chinois. maanaam ci chinois su ma amee benn phrase kàddu mooy phrase naka laa koy nosee. maanaam structure de phrase chinoise. phrase chinoise structure bi naka la war a demee wala ñu naan construction bi. nosiinu kàddu ci chinois nii lay demee. maanaam boo amee benn phrase ci chinois nii nga koy tegee. aji jëf jëf ak jëfeef. maanaam sujet verbe complément structure boobu rek la yor comme ni mu amee ci français bi sujet verbe complément ak anglais. niiral maanaam exemple woo paa goowu woo paa goowu woo paa goowu mooy dama ragal xaj. boo seetloo woo mooy sujet bi paa mooy ragal mooy jëf ji goowu mooy xaj mooy jëfeef ji sujet verbe complément. kon loolu mooy nosin bu simple bi nga xam ne làkk yu bari ñoo ci yam. dañu ñëw nag ñu gis bu fekkente ni bi ci biir kàddu gi biir phrase bi dafa am waxtu muy heure buñ ci tudd wala mu am barab benn lieu boo xam ne tudd nañ ko ci biir kàddu gi bu boobaa waxtu wi ak barab bi fan laa leen di tege ci biir kàddu gi ndax dañuy ñëw après ginnaaw aji jëf ji sujet bi wala day ñëw après jëf ji verbe bi fan laa koy teg loolu moom lañu war a gis ci lii di ñëw. kon nag bala ñoo gis nosiinu chinois bi dañuy gis nosiinu wolof bi dañuy di njëkk a gis structure wolof phrase wolof bi bu dee am na ci biir waxtu wala mu am ci biir barab. bu boobaa waxtu wi laay njëkk a indi waxtu wi mooy njëkk ci phrase bi. ginnaaw waxtu wi ma indi aji jëf ji ma indi maanaam sujet bi. ginnaaw sujet bi barab bi moo ciy tege muy lieu bi. ginnaaw lieu bi nag nga door a indi nag jëf ji. kon verbe bi mooy mujj bu doon ni structure wolof la kàddu gi am ci biir waxtu ak barab waxtu wi mooy njëkk sujet bi tege ci barab bi tege ci jëf ji door cee tege. am niire la ngi ni benn kàddu wolof benn phrase wolof. ci fukki waxtoog ñaar maa ngi école di jàng. ci fukki waxtoog ñaar maa ngi école di jàng. boo xoolee phrase bi heure bi moo jiitu aji jëf ji muy sujet bi tege ci barab bi tege ci muy école di jàng di jëf ji muy verbe bi moo mujj. kon wolof nii lañ koy tege structure bi su dee ci biir phrase bi dafa am waxtu wala lieu barab. léegi nag dañuy ñëw ñu gis nag structure bu chinois bi. bu doon ci chinois structure bi ndaka la war a demee. bu doon ci chinois structure bi nii lay demee maanaam nosin bi nii lay demee. ki ngay njëkk a indi mooy aji jëf ji. kon kàddu chinois aji jëf lay tàmbalee moom aji jëf lay tàmbalee. ñaareel bi waxtu wi door a ñëw. ñetteel bi nga teg ci barab bi muy lieu bi. su barab bi ñëwee ba noppi jëf ji door a ñëw muy verbe bi. bu dee am na
jëfeef bu dee am na complément nga indi complément bi ci biir phrase bi mooy mujj. kon ci chinois nii la ñu nosee kàddu goo xam ne muy phrase boo xam ne am na ci biir waxtu ak barab. soo indee aji jëf ji muy sujet bi da ngay indi waxtu wi indi barab bi door a indi jëf ji muy verbe bi ak complément bi di jëfeef ji. lii ab niiral la. ta shi er den zai cha kan den shi. ta shi er den zai cha kan den shi. ci fukki waxtu ak ñaar moo ngi ci kër gi di seetaan télé. loolu mooy firi mi ci wolof. ta shi er den zai cha kan den shi. ci fukki waxtu ak ñaar moo ngi ci kër gi di seetaan télé. léegi dañuy ñëw ñu gis bu fekkente ni bi kàddu gi dafa nekk kàddu guy laaj maanaam phrase interrogative nosin bi naka lay demee, structure bi naka lay demee. xam nga structure bee ñu gis sànq kàddu gi day saxal muy phrase affirmative la. bu dee phrase interrogative nag naka lay demee. dañuy ñëw ci exemple bi ñu leen joxoon muy niiral bi. ta shi er den zai cha kan den shi. exemple bi lañuy ñëw ñu xool nag bu dee kàddu gi dafa nekk kàddu gi laaj phrase interrogative ndaka lañ koy nose. bu boobaa da ngay respecté rek da ngay sàmmonteeg nosin bële. nosin wi nga amoon ci kàddu gi saxal moom ngay sàmmonteel. ka njëkk foofu mooy njëkk ka mujj mooy mujj. bu dee da ngaa bëgg a laaj aji jëf ji moom ngay tàmbalee laaj bi maanaam baat bi laaj moom mooy jiitu. bu dee nag waxtu wi ngay laaj moom mooy nekk ci ñaareelu taxawaay bi. bu dee danga bëgg a laaj barab bi moo nekk ci ñetteelu taxawaay bi niki nosin bële. bu dee danga bëgg a laaj nag complément bi te moom mooy mujj muy jëfeef ji mooy mujj bu boobaa moom mooy mujj ci laaj bi mooy mujj baat bi firi laaj bi mooy mujj ci kàddu gi. bu njëkk bi shai shi er den zai cha kan den shi. ta chi den zai cha kan den shi. ta shi er den zai na er kan den shi. bu mujj bi ta shi er den zai cha kan shi me. kon bu dee kàddu gi day laaj nii nga koy nose waaye nag ngeen bàyyi xel ni tomb laaj gi maanaam point interrogatif yi fi ma ko teg ngir jox la rek misaal la ngir leeralal la waaye nga xam ni tomb laaj moom day jeexal kàddu gi laaj maanaam tomb laaj bi ci fin bi lay ne. point d'interrogatif ci fin phrase lay ne. boo gisee ma def ko ni ma ko defee nii ngir leeralal la rek position bu doon da ngay laaj baat bi laaj fan nga ko dugal. niki ni ngeen ko gisee ci laaj bu njëkk bi shai shi er den zai cha kan den shi. bu ñaareel bi ta chi den zai cha kan den shi. bu ñetteel bi ta shi er den zai na er kan den shi. bu mujj bi ta shi er den zai cha kan shi me. kon loolu rek mooy laaj bi fan nga koy tege ci biir kàddu gi moom laa la bëgg a leeral waaye tomb laaj muy point interrogatif moom mooy jeexal phrase interrogatif bi. waat yi ay laaj la waat yi di ñëw ay waat la yoo xam ni day laaj. shay yi moom ngeen gisoon sànq ma indi woon ko ci biir kàddu yi shay yi mooy ci wolof kan boo bëggee laaj kan shay. ci dien mooy ci wolof ban waxtu wala ban heure. naar mooy ci wolof
boo bëggee laaj fan naar mooy fan. Chëmm mooy booy laaj lan mooy ci wolof lan. kon chey mooy kan mooy tombek mooy far ci français kii. CDN mooy ban waxtu mooy quelle heure. naar mooy fan wala mooy ci français u. chëmm mooy lan mooy ci français quoi. baat yi nag ngeen gisoon sànq ma ko doon dugal ci biir kàddu yee nga xam ni moom laa doon leerale bu dee kàddu gi dafa nekk kàddu guy laaj bi fan lay nekkee ci biir kàddu gi. yegsi nañ suñu jeexantalu bindu tay bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci àndu geeg ñun ci bind yi di leen wax ni bu leen fàtte di abonné wu ci chaîne bi tey activé cloche bi ngir mën a jot suñu ay vidéo yu yees tey partager ak di commentaire jërë ngeen jëf. Share ni ma